ñu waxtaan leneen lu ñeel li nga xam ne moom mooy drame bi fi jotoon a am dimanche bi nii passé benn waajur benn waay moo rey li nga xam ne mooy ñett doomam ba pare teg ci moom tamit mu xaru. ana ban jàngat en tant que activiste ñu gis ne jéeyu ñaaw yi nga xam ne mu ngi am fii nii Sénégal munoo xëy te déggoo ne rey nañ diw dee na ana yéen ban jàngat ngeen am ci loolu ak ban taxawaay ngeen di taxaw ci jëf yooyu noonu. waaw bon taxawaay bi moom taxawaayu alerte la rek. ak di wax nit ñi ñu delloo seen bopp si yàlla. parce que nit soo gëmee yàlla doo xaru. surtout soo fekkee am nga wéeruwaay am na yu bëri yoo xamante ni benn extrémité bi doo fa àgg. bu fekkee am nga koo xamante ni tey un guide spirituel boo xamante ni da nga koy déglu soo amee problème nga dem wax ko mu jox la solution. wala xarit boo xamante ni référence am. religion la boo ko amee dëgg-dëgg sa xel warul mun a àgg si xaru. mais histoire bi man lu ma si jàng. mooy góor yi nañ def très attention si di sëy ak jigéen boo xam ne bugg la man lire naa lettre bi. lettre am bi mu bind. boo xoolee lettre bi lu mu si expliqué dès le début. li mu wax moom sa version déggaguñ version femme bi. dès le début jigéen bi wanoon na ko ni bugg ko. bien sûr. parce que wax na ni bu mu njëkkee ñëw demandé na ko en mariage. femme bi bañ femme bi ne ko damaa joxe suma kàddu feneen ñu dem ba si biir femme bi ne ko kañ def mariage. nee na mun na ko aw ma doon expliquer femme bi daal si biir waxtaan bi soo ko gisee lettre bi femme bi moo dirigé mariage bi ba fi ñu egsi fii lu gën a dangereux góor. xaw ma góoru beneen diine de mais góoru jullit bu am fulla sa kër yaay amay kàddu bi. léegi nag yéen jigéen ñi loolu ngeen di tendance la. ku ci am sa jëkkër da ngay fexe ba jëkkër bi nga def ko benn wiwi boo xam ne loo ko wax foo ko diri foofu lay dem. gars yi itam pour ñoom loolu mooy galanterie. te loolu moo andi problème yi am ci dëkk bi yëpp. dérive yi nga fi gis yëpp mooy kër góor moo ko war a jiite. tubaab yi li tax ñu mën a ñoom nekk ay égal parce que kër da ngay dem kër tubaab du ko góor ki moo jël en charge tubaab bi de du moo koy fayal appartement du moo koy jox mu lekk du moo koy jox lépp dañ koy partagé ñun nag fii li suma benn xarit Abdoulaye lii di wax kaay ma yor la moom jarul xeex ak xuloo yaay jël sa appartement yaay fay yaay joxeel scolarité xale bi yaay def lépp ba pare jigéen bi bëgg la ëpp bal si kër gi loolu mënul nekk réalité yi duñ benn ñun nag ay góor lañ góor nag si kër su amul kaddu lépp lu ko dal moo ko teg boppam dès le début moom xamoon na ni femme bi bëgg ko. dem na sax ba wax ni dafa laaj femme bi ndax danga maa bëgg ndax bëgg nga ma. femme bi ne ko góor jigéen du bëgg dafay miin. kon kooku bëri na ay signes yoo xamante ni waroon na ko ni kii bëgg ko. mais topp na bëgg-bëggam ñu utiliser wul xelam. ba dugg ci femme boobu loolu tey lépp lu ko dal ci àddunaam. loolu moo ko yóbbee mooy regret. bi mu def si mariage boobu ñi ko suñ sëriñ di waxee Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne dafa am rëccu bis rëccu waxtu ak rëccu àdduna àllaaxira mu ne rëccu boo xam ne sa àdduna mooy nga takk jigéen boo xamante ni dafa bon waxuma ni femme bi dafa bon mais moom ni mu décrire femme bi si lettre si lettre am bi su fekkee femme bi noonu la mel kon du jigéen bu baax mais nag ñaari parti la benn parti bi la ñuy déglu instant bi mënuñu juger mais bu fekkee noonu la femme bi mel kon dafa dugal loxoom foo xam ne war ko foon dugal loolu nag moom moo ko abattre psychologiquement góor nga nekk ak jigéen amuloo si moom confiance wóoru la ndax yow love bi nga koy show ndax moom mi ngi la koy delloo ngay rey sa bopp guddeeg bëccëg suba ngoon respecté wu la fonk la nga dem ba ni nga nekk instance de mu jël sa ay doom loolu pour man psychologiquement moom moo abattre waa ji mais nag rey moom ba lii moom ñun xamuñ ko li ma lay wax nii yëpp ñetu diine yi duñ ko def ay jël sa doom pikiir ko rey sa bopp boo amoon wéeruwaay wax dëgg yàlla doo àgg foofu mais fu ma koy delloowaat rek mooy góor yi nañ nekk ay góor jigéen bu wala taara jigéen yéem ba nga leer na ni kii bëgg la nga dugg si ba pare góor yi bu ñuy dugg ak si jigéen yi nañ leen wax dëgg bëri na fi ay relation yoo xamante ni commencement bi ay fen moo koy lal moo tax bu ñuy continuer foofu la ñuy continuer Sénégal si sociologue yaa ngi wax imam yaa ngi wax oustaz yaa ngi wax mais pour man problème yi am si mariage yëpp ñaar la góor ñi am na suñu mën a fen trop jigéen ñi am na suñu xamul seen bopp parce que da ngay gis góor boo xamante ni dafay nekk ak jigéen takkagu ko bu ngeen waree gisee resto ngeen di gisee wala ngeen dem si ay appartement xamul sa vie sociale xamul nan nga ndax am nga xamul ndax yoroo yow lu ne di nga ko daj pour impressionner ko nga gis boo ko takkee bu demee sa kër gis fa leneen loo xam ne dafa uteeg li mu yaakaaroon kooku su la nee danga ma fen da nga ko fen jigéen boo xam ne dafay nekk si këram benn pantere ñetti nit di fa dankaloo góor takk la yóbbu la si kër jox la néeg nga ne noonu loolu doy ma appartement moom laa bëgg kon kooku xamul boppam ñaari problème yooyu pour man moom moo tax problème yi di am mooy fen bi nga xamante ne am na si diggante yi ak dof-doflu bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy dof-doflu mu leer na ni kii bëggu la
nga dugg si lu la rey yaa ko teg sa bopp. kon moom wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal doomam yi. di ñaanal seen waajur bu jigéen yàlla may ko kattan bu muñu ndax lu munti xew li dafa métti. dafa métti mais soo dégloo waajur da nga xam ne kii psychopathe la. bien vrai que c'est un médecin. di faj ay nit mais wérut ni muy raisonné. ni ngay xam ni kii wérul ay sama doom. warul am descendance boo xamante ni te dafa fàtte na yàlla. yàlla moom ma yar Firawna. Moussa biir këram la yaroo. biir kër Firawna la Moussa yaroo te dafa màgg nekk yonent. Moussa Samirin Jibril moo ko doon nàmpal. Jibril moo ko doon nàmpal. mu màgg nekk yéeféer kon baax ak bon ci loxo yàlla la nekk. kon jàngat bi mooy nit ñi nañ delluwaat ci yàlla. nañ delloo seen xel ci yàlla problème lu mu am lu mu rëy am na solution. boo demee ci ñi nga xamante ni. war ngaa waxtaan ak ñoom dinañ la auto solution bu tekkoon loolu la def xëy na du egsi fii nga xam ne moom la egsi tey.